ma dàq chronique fii nga bëgg ma téye fii oh bul ma yàqal Thug Life man la bàyyi Mansour Thiam sama gars yi non laal tànk bi may rey you know seen moog 10 000 problème ne leen 10 000 du ma dàq ginaar xoolal du ma dàq ginaar wax sama soxla man damay jàpp ginaar wax sama soxla non bay non uy ma laal tànk xool phrase du siècle yaa ko def non je te jure laal tànk may muy yàq sama àdduna fu la nii yéen tubaab ba feeñul tës live laal tànk bàyyi Mansour Thiam man du ma dàq ginaar waxaale sama soxla damay jàpp ginaar waxaale sama soxla non laal tànk boobu da nga ma koy may moom non boobu laal tànk dama koy may mais nag nice quoi nice game bi dafa neex game bi classe bi ci fépp la classe bi fépp la classe bi ne fépp si Premier League bi non Premier League bi contrecarré bi garaaw la tey nag fa laay ñëw si contrecarré bi quoi mais si gars yi contrecarré ñu def secret set bi bëgg a wàccee tey gars yi saagati sama gars yi tey ñu saagati non je te jure sama gars yi tey ñu saagati tu vois bon sama gars yi ba amee sori daa am sama boy sama followers yi xam ne di ma bëgg nag dina am seen ñu laaj ma benn question comme quoi que ne ma lu tax yow nga ni Barack Obama te Dip Barack Bamba la wax you know what I'm saying sama gars peut-être vous allez dire que c'est pas professionnel mais man rap dama ko dégg quoi you know what I'm saying te parfois tamit sama xel moo may tooñal quoi you know what I'm saying boo amee xel trop parfois mu na lor man Dip bu ñu jàkkaar bu fekkoon dama toog ak Dip damaa kan lii ngay rimé nga xam ne di nga gis gars yi toog naa la non mais yaay kan ba naan Dip rimé nii saa yi man bind dama koo mën damaa mën a bind rapport bu ma bindal texte ñetti yoon boo siwul kaay rey ma yaa ngi dégg léegi ñoom nee nañ man mënu naa def comme gars yi nañu def dem xool YouTube vidéo lyrics nga bindal lyrics yi non man su ma dégloo rek mooy loolu man soxlaa ma yooyu quoi man soxlaa ma ay protéines pour am doole contact su ma la yax bi dëgër su ma la jàppee da ngay am problème yaa ngi dégg léegi ma ñëw si affaire bi léegi affaire bi mooy maanaam tey ji Dip dane yes weekend jógee ci gratte-ciel xam nga jógee si gratte-ciel dem dali Barack Obama dëkk bu Trump nekk président léegi man sama xel moom ma sonal parce que punchline laa fa gisoon xam nga tax parce que bu ne yes weekend Obama moo ko moom léegi bu ne yes weekend rek day annoncé léegi Dip bu ne yes weekend yow da ngay gis ne yes weekend Barack Obama léegi bu ne gratte-ciel xam nga immeuble la léegi bu ne Barack Obama ngay gis parce que day nice quoi parce que Barack bi doo gisee di Barack mën na wax gratte-ciel def nuance bi les deux nuances muy maanaam gratte-ciel ak Barack léegi day niroog gratte-ciel ak Barack day nekk benn punchline quoi xam nga la gratte-ciel ak Barack Obama mais bu ne Barack Obama léegi sens sémantique bi mën na dañ sens sémantique bi day dañ mais bind bi fu mu doon gën a rafetee bu noonu gratte-ciel ne toxu ci Barack Obama lay bind mais punchline lay doon donc foofu punchline laa fa gën a bu rafet boo xam ne tey ji moo dàq li Dip bind nga bëgg ko yow nga bañ ko nga bëgg nga bañ ko li MALATHION bind moo dàq li Dip bind bu Dip jàkkoon na ma ko noonu nga koy def gedd gratte-ciel boo ne yes weekend yaa ngi annoncé États-Unis boo indee gratte-ciel gedd gratte-ciel dem dëkk ci Barack Obama boobu day nekk punchline tu fais deux nuances te day am sens sémantique yaa ngi jóge ci gratte-ciel yi toxoo ci Barack yi mais noo toxoo ci Barack yi ci Barack Obama nga ko bindee you know what I'm saying MALATHION aka dëmm bi aka boo xamul da ngay laajte j'ai pas besoin def ay vidéo lyrics pour bind pour ni affaire bi xoolal da ngay met man la nit ñi ñoo xool xam ni man la ñu fal ma xalif général kulli chroniqueur soo ko bañee mooy loolu da ngay làqatu di ma seetaan men maa fi ne tu vois donc sama gars yi loolu laa bëggoon rek pour punchline bi parfois ñoom ay rappel la ñuy bind mais Dip noonu la ko doon bindee mu gën a taaru mais peut-être Dip amul kii boobu quoi parce que MALATHION dafa kawee mooy loolu waaw aka Mourinho aka Eric Zemmour aka ay xoolal rabam mu bëgg man bëgguma rab aka ay xoolal du ma xalamal sa rappeur léegi sama gars yi ma dugg ci sama sujet bi muy lan muy contrecarré bi ci rab bi parce que boo xoolee secret set dafa génn ak doole nag dafa génn ak doole génn ak ngandi maamu doole tu vois mais li ma si jàngat mooy maanaam contrecarré bi gars yi di contrecarré album bi it's a game it's all about game dañuy competition la duma ku mën sa morom duma ngaaka moo ko wax ku mën sa morom duma donc contrecarré bi moo grave parce que secret set dafa génn am album yu génn yoo xam ne yu bëri da leen noyé kenn waxu ci quoi da leen coop ngaaka bu leen da leen coop ñoom ñëpp mais Dip dafa am benn stratégie boo xam ne tey ji maanaam chapeau à Dip Doundou Guiss am na stratégie boo xam ne def na ko tey ji génn na ci quoi muy lan moom mooy king bi d'ailleurs Dip nee na kër goo dugg am na fan si Dip Doundou Guiss loolu du dañ quoi tu vois Dip Wally Modou Lo sont les plus aimés au Sénégal tu vois mais nu mu contrecarré da ko xaw a réussir na ko mooy contrecarré bi mooy la ngaaka génn na il prend de l'ampleur avec un clip Dip contre kii def marketing kii contrecarré lu ñu mën a wax contrecarré la maanaam phénomène ngaaka bi dama koy arrêté tuuti wala damay wàññi dooleem réussir na parce que toog nañ benn 3 jours wala 4 jours yoo xam ni musiba la ñuy wax musiba donc contrecarré boobu noonu Dip réussir na contrecarré il est le seul rappeur boo xam ni réussir na contrecarré kooku la ko dire léegi nag bul ne affaire bi non contrecarré wul tax na job dafa contrecarré man MALATHION maa ko wax dafa contrecarré te bu ko neexee contrecarré ndax it's all about game it's all about competition te boo demee si duma ku mën sa morom duma ngaaka blindé moo ko wax ngaaka du bañ loolu noonu ngaaka tamit day jéem a tegaat beneen pierre loolu may doole game bi léegi ñi nga xamante ne ñoom seen contrecarré ba léegi gars yi ngi koy xaar muy akhlou
génn nañ ñaari son dañuy waaj a génn seen son bi nu mu tuddati sax néegu góor néegu góor xaw ma ku ñuy xarafal foofu nag xam nga ku ñu fàtte gi mais ba léegi Akhlou Brick level bi gars yi amoon ci ay pédale son yu mel ni pédale ay sama logo bi ay béni hallelujah son yi ngeen mujjee génn nii bon dóob quoi parce que ay professionnel génn mais Akhlou Brick seen contrecarré des na ñeen jox nañ leen sursi nag ñi leen xaar samedi 30 ñu xool loolu leen di génn mais fu mu ne nii Akhlou Brick troisième place bi wala ñu xefee wala Lyrical day ñëw non je te jure parce que di ba ngaa ko ñoo ne ci kaw Akhlou Brick nekk deuxième wala Lyrical ñëw nekk troisième tu vois mais Akhlou Brick votre place est menacée ñi gars yi nañ Akhlou Brick léegi rabatuñu Akhlou Brick dañoo perte repère Akhlou Brick léegi seen son dafa yomb aara mooy tijji day tëj ça devient monotone donc make up your mind my brothers make up your mind my brothers dañ na ma ay son yu mel ni ale ale you know what I'm saying ay hit parce que Akhlou Brick quoi que l'on puisse dire ay hit maker lañ you know what I'm saying bu ñu defee ay best vidéo en outre tamit ay hit maker lañ Akhlou Brick dañoo tàmmal ay hit mais boobu ba léegi bon amatuñu hit album bi moom c'est décalé mais après album bi ba léegi moom al yomb la quoi al yomb la gars yi ñoo ko wax quoi donc ngaaka génn moo nekk ci kaw moo ngi yëngal ngan de maamu yëngal dip contrecarré na kii moom créé buzz bi nangu ko 3 jours 4 jours nu ñuy demaatee dip 15 bi da koy enchaîner def ko wala ngaaka mooy génnaat clip bu dóob wala mooy génnaat dara parce que ni déggee ngaaka dootul clip King Baba dégg na sama wax dégg na wax Pape Sidi Fall Malboro la King Baba booy clip son pour mu jar la pour son bi jar la mais son bi jar na ko looy clip kon mën na ñëwee abi wala mu génnaat beneen son we don't know donc sama gars yi doo leen ko son kan gu ñaaw génn MALATHION.T.V best chroniqueur fii ci Galsen loolu yàlla dogal sénégalais yi bëgg ma gën leen bëgg nag ndax saa yéen duma dara yéen sénégalais yi yéen a ma wóolu fekk dafa mel ni man sol lu ñuul jógee tëngeej ngeen di bàyyi xel di ma may nopp yàlla na yàlla sàmm ñi may saaga ak ñëpp yàlla na yàlla def ba ñu jéem a déggoo sax ñuy waxtaan nii quoi parce que positivement rek laa bëgg ñu waxtaan seen bi chaîne la MALATHION doo leen kanam gi sama kanam gu ñaaw gi génn jaajëf